Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal pour lu sérieux banal fa dafa yomb. On est en train de rigoler sur des sujets très sérieux te ay hommes politiques ñu ngi ciy prononcé wu di wax da ngay yëg ni ils sont en retard par rapport aux organisations supranationales fi ñu toll, par rapport à la géopolitique. De toute chose, hommes politiques sénégalais yi dëgg-dëgg dañu soxla mise à jour, soxla ay nit yu leen di wax ne leen sujet sàngam lii la ci OMS wax, lii la ci Organisation des Nations Unies wax, lii moo ci position diine, lii moo ci sa gis-gis. Donc mu def ay recoupement xool. C'est très important parce que nous sommes trop en retard. Ba pare dañu gaaw a tàbbal mbir ci mpo. La question de l'homosexualité, elle est très sérieuse, très sérieuse. Du tawat, ce n'est pas une maladie. Bi ñuy créer organisation supranationale yi comme lu mel ni ONU, on a parlé de la Déclaration universelle de l'homme. 1789, on a parlé de la Déclaration universelle de l'homme et du citoyen. 1215, on a parlé de la Magna Carta. Yooyu yëpp c'est lié, c'est des luttes rek pour yemale ñëpp en réalité. Mais boobu tenirul compte ci li ñuy wax homosexualité parce que boobu dañu jàpp ne tawat la. ñii xeex yi dañoom ay diine, mais dañu considérer que interprétation diine yi am nañu mu lésé. Par exemple 1789 France royauté bi moo ko yoroon ak clergé bi. Droit de propriété amul, moo tax droit inaliénable yi jëkk génn droit de propriété yi def ci bokk. Effectivement ak it nit ki am liberté tant que li muy def enfreindre loi publique yi nangam ak nangam. Lu ñu gën a évoluer nit ñi gën a tàqalikoo ak diine mooy le terme replacer l'humain au centre wala inclusive mooy bees yi ngeen di dégg ñu koy utiliser. Droits humains, minorité yooyu nga xam ne dañ leen di xeexal pour nangam, on met en avant des minorités en réalité, ay handicapés, ay nangam. C'est des paravents. Derrière, il y a le phénomène de l'orientation sexuelle. Moo tax dégg nga ñuy wax termes yi dafa am sens. Bu njëkk soxlawuñu woon wax orientation sexuelle parce que góor jigéen lay bëgg, jigéen góor lay bëgg. Loolu la diine wax, loolu la société bi wax, ko def leneen da ngaa tawat. Ba 1973 ay médecins américains ne du feebar. 90 Organisation des Nations Unies génnee ko ci tawat yi, pathologie yi dañ ko ci génnee. Donc ñi koy def jàppewuñ leen comme ay nit yu feebar. Ñi ñu jàpp depuis le début de cette affaire-là au Sénégal amu ci kenn koo xam ne yóbbu nañ ko dans un hôpital psychiatrique xool ko xam ne ki effectivement daf feebar ñu commencé di ko piqûre ay piqûres yi dof ak di ko traité dof pour bu wéree dellu dans la société. Déedéet, ay nit lañ yoo xam ne xam ngeen leen bu baax, ay banquiers lañu, ay animateurs de télé, ay chanteurs religieux, ay nangam. Déggagoo ci kenn kuñ ne ci mbedd mi lañ ko foree parce que dafa dof. Déggagoo ci kenn koo xam ne bi ko psychologue yi xoolee xam nañ ni kii il est instable, loolu moo koy orienté muy dugg ci mbir mi. Déedéet. Donc ce n'est pas une pathologie. Et li ko l'islam tuddee c'est une abomination. Maanaam ñi koy jëfee ay saay lañu la l'islam wax, ay nit lañu yoo xam ne li ñuy def maanaam lu bon la, mais waxul ne ñoom ñi koy def dañu dof.
li ci doy waar rek mooy par exemple yow boo xamul organisation supranationale yi lan la ñuy traité ci mbir mi ak nan lañ ko jàppee suba wala gannaaw suba bu réew mi daanoo ci say loxo doo xam looy def. te ces organisations supranationales là qui luttent pour que ñii ñu teg leen ci kanamu ñëpp wane ne ñoo ñëpp a yem moo tax si finance yi àddina bi ñi ko yor aussi di leen jàppale ci loolu am na réew yoo xam ne dañuy subir ay conséquences su seen jàpp gi ñu jàpp ne homosexualité moom baaxut wala nangam ak nangam. am na ci loo xam ne dafa mata saytu ba mu leer mooy bu njëkk sexe rek lañ daan wax sexe on parle de sexe on sait que c'est masculin ou féminin droit de l'homme lañ doon wax léegi on parle de droits humains et on parle de genre masculin féminin après ñu ne orientation sexuelle mooy genre masculin mën na bëgg masculin genre féminin mën na bëgg féminin wala hétéro am lii nag boo ko dee seetlu ak mots yi ma leen di wax souvent on parle d'inclusivité nangam ak nangam pourtant il y a quelques années on parlait d'SOS racisme on parlait d'autres choses bu yàggul phénomène boobu dellu si waat na fi avec Black Lives Matters donc rëbëji àddina bi ba amatul benn nit buy jël considération religieuse ci mbir c'est ça l'objectif écarter carrément le paradigme religieux les dogmes religieux parce que ñun buñ jàppee ne lu bon la d'abord li ñuy jëkk évoquer mooy diine loolu la ñuy évoquer mais ñi nga xam ne diine nekkul ci ñoom pour ñoom c'est un phénomène tout à fait normal que góor bëgg góor wala jigéen bëgg jigéen donc bu ñu xamul sunu fondement religieux considérer ko mettre ko benn paravent boo xam ne ci la ñuy sukkandiku aussi xam ni ñun nanguwuñu ko ci sunu aada ak ci sunu cosaan mu nekkaat leneen lu ci boo dolliku dañuy réer ci lii ñuy xeex dañ koy foowee dañuy dem ba génération yii di ñëw duñu comprendre pourquoi ñun ñuy xeex lii te génération yooyu on est en train de les abrutir ba pare dolli leen ci yeneen phénomène yu bees maa ngi leen koy wax et je le répète drogue yi nekk ay drogue synthétique mooy li booy yi di wax ay volet ay suus ay nangam ça féminise les garçons et ça donne des orientations homo wallahi dina am yeneen mbir yu ci dolliku yoo xam ne mais sunuy doom duñu nuru nit. Je parle tout le temps de l'industrie de la malbouffe, tout ce qu'il y a comme soda, shawarma, hamburger, tout ça, obésité, sucre, sel. ay xale yu daw ngay gis léegi ñu yor ay tawat yoo xam ne wóor na leen ni lii du tawatu xale mais au lieu ñu jeqe ko lu ci ne ñu teg ko fañ ko war a teg expliquer lu tax ñu lii bon dañuy def lépp ci benn saako di ko fooye ba mu toj ba ñi nga xam ne ñoo ko war a doon ëllëg du ñu xam effectivement lu taxoon ñu bañ lii. Il faut éviter de jouer avec ces sujets. Ces sujets sont très sérieux. Très, très, très sérieux. Wallahi.